ginnaaw bëgg fecc bu la taxee jéggi deex boo yeggee ko waroo xaar ku la tàccu mbokk yi cabinet Aram Diaba Gandigal ñëw na ak ay xeetu médicament traditionnel yu doy waar ma ne la médecine par les plantes maanaam ay médicaments yoo xamante ni bi lépp c'est à base de bio ay plantes lañ ko defaree di faj nag lépp loo xamante ni bi xeetu feebar la fii ci kaw suuf ma ni ko la nag lan ngay faj mu ne ma ndoxum siti dama koy faj diabète rhumatisme articulaire ulcère estomac hémorroïde interne beeg externe fibrome da koy faj kyste da koy faj myopie da koy faj fièvre jaune waaye tamit nag feebar bi nga xamante ne moom moo sonal àdduna muy hépatique B ñoom ñoo ci mën ma ne la lépp luy xeetu feebar da koy faj ba mu des sida drépanocytose moom moo ci aay faiblesse sexuelle impuissance sexuelle waaye tamit nag rapport sans plaisir muy góor ak jigéen noonu lañ ci aayee sinusite asthme maladie dermatologue lépp luy xeetu der ñoom ñoo ci mën règle douloureuse crise épilepsie tension ñoom ñoo ci aaw problème de vision maux de tête maux de ventre des cheveux maanaam yow mi nga xam ne sa karaw dafay daal di ruus wala nga ñàkk karaw mbokk yi ak yeneen xeetu feebar yu doy waar ñoom ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy cabinet Aram Diaba Gandigal lépp dañ koy faj mbokk yi wér daal loo ko jëndee jar na ko ñu ne ma fan lañ nekk ma ne leen rue 11 angle 18 Médina fa lañ nekk en face stade Iba Mar Diop numéro téléphone bi di 77 630 46 78 wala nga woote si 76 478 36 98 cabinet Aram Diaba Gandigal daal bi mu ñëwee ba tey feebar yi wàññeeku na waaye tamit nag ku fi feebar te faju woo yaa ko teg sa bopp a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim asalaamaaleykum mbokki àdduna asalaamaaleykum mbokki bitim réew ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko ñaanal ñëpp di ko ñaanal ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel di ko ñaanal ñëpp ñi bàyyi xel ak ñi bàyyiwul xel ñëpp waaw tey dañoo ñëwaat ak yéen ci plante bii nga xam ne ñu gën ko xam ci kigelia moom plante bi waaw plante bi nii defoon nañ ci émission ba nga xam ne ñu ci seetaan ñu ko seetaan bëri na ñu ci jariñu bëri na waaye tamit loo gis na nga xam ne luy faj am na côté bu muy lore plante bii nii ñu gën ko xam ci kigelia en français waaye tamit ñu gën ko xam ci wolof muy dambal soo waxee dambal nag dafa am ña nga xam ne dañoo yaakaar ne dangay sàllawlu wax ji wala dangaa ñàkki teggin wala dangaa xabane fekk demewul noonu garab gi noonu lan ko xamee ci wolof waaye it noonu lan ko mën a woowee waaw kigelia moomu nekk benn plante ba nga xam ne plante bu raar la waaye plante bu doy waar la waaw plante bu raar la waaye plante bu doy waar la kigelia mii nii li muy faj ci tawat bëri na waaye tamit li ko gën a jóg muy wàllum sëy waaye plante bu doy waar la kigelia mii nii li muy faj ci tawat bëri na waaye tamit li ko gën a jóg muy wàllum sëy la ëpp ci li nga xam ne moom lay dox moom kigelia nee naa ne ki nga xam ne li may njëkkee mooy jigéen ñi jigéen bi nga xam ne dafay animé lu ci bëri dafay xëpp deret bu bëri bu demee ci garab gii ñuy wax kigelia ñu gën ko xam ci dambal ndax noonu lañ ko mën a waxee ci lu gën a leer dafay dem ca xob ya mu fàq ca ay quelques xob baxal ndox mi ba mu bax ba toll ci 100 degré mu sotti ci xob yi segg ko di ci jël kuddu di ci jël kaas suba bëccëg ak ngoon muy 3 fois par jour xëpp deret bi dafay arrêté ci saasi loolu moom man maa la ko assuré bu ànd ak dogalu yàlla bi loolu nañ koy baaxee ki nga xam ne dafay xëpp deret bu bëri waaye tamit ba tey ki nga xam ne dafay gis mbaax buy gis règle muy metti bu demee ca xob ya fàq ci ay quelques xob jël ndox baxal ko ba mu bax ba dem 100 degré mu jël xob yi sotti ci bu ànd ak dogal yàlla bi mu koy jël kaas suba kaas bëccëg kaas ngoon dafay daal di dem waaye tamit yamu ci ki nga xam ne dafa gis ne buy sëy ak boroom këram waaye tamit yamu ci ki nga xam ne dafa gis ne buy sëy ak boroom këram du yëg bànneex mettit lay yëg bu demee ci xobi kigelia yooyu mu fàq ci dem baxal ko ba mu bax ba dem 100 degré mu di ko jël kaas suba kaas bëccëg kaas ngoon dafay dem waaye tamit ki nga xam ne
daf see bëgg a yokk ay parteem su fekkee mënul am doom bi mën naa am xob yi bu mu ko weer ci naaj parce que nee naa la naaj boo ci weeree garab ba mu wow substance gi la waroon a faj ci garab gi dafay naaw yow da ngay noos mais fajuwoo garab boo ko fàqee ba pare comme gis nga dambal bii gis nga ko bu ma ko weeroon tey ci naaj mën naa wow ba koŋ te def ay ras-ras waaye soo ko weeree tey ci ker da ngay gis ne dafay wow ba pare garder substance bi nga xam ne moo la waroon a faj bu fekkee ne it man ngaa am ku la ko jaay ki nga xam ne wóoru na ko xam nga garab la mën na laa jaay poudre bi nga boole ko ak beurre de karité boole ko ak huile bi nga xam ne moom la ñuy wax fenugrec moo nekk nii muy huile bi ñëpp xam nañ ko huile bii boo ko boolee ak poudre dambal bi boole ko ak beurre de karité bi mélangé ko moo xam dangaa gën am awra bu gàtt fenugrec moo nekk nii muy huile bi ñëpp xam nañ ko huile bii boo ko boolee ak poudre dambal bi boole ko ak beurre de karité bi mélangé ko moo xam dangaa gën am awra bu gàtt wala nga gis ne dangaa amul ginnaaw wala nga gis ne amoo ay fes wala nga gis ne amoo ay ween lu ñuy jàngale rek lu mu ci mën a doon soo ko ciy diw bu àndeek dogal yàlla bi dina développé ci noo ko bëggee waaye tamit su fekkee ne nit ki dafa gis ne saa bu mu yeewoo dafay gis ne awraam dafay gën di dellu bu ko ciy diw dafay développé liggéey na leen sax benn pommade bu doy waar waaye ba tey ku ko mën a liggéey sa bopp mën na koo defar ndax am na ñi nga xam ne jegewuñu dafay wut poudre kigelia wut beurre de karité wut huile fenugrec mu mélanger leen di ko diw ci awraam moo xam góor la wala jigéen la waaye tamit moom doom bii nii moo xam bu tooy bi la wala bu wow bi su fekkee mën ngaa am bu tooy bi mooy li gën moom dambal en général nii lay mel dafay mel ni benn genre buy noonu lay bindoo waaye boo ko xoolee ci bindinam mu ngi mel ni genre gerte su fekkee mën ngaa am bu tooy bi nga dagg ko par ay partie maanaam dagg ko ba mu xaj ci bidon litre ndox nga ko ci sotti jël ndox bu tàng di ko ci sotti ba mu mën a bàyyi nga segg ko di ko jël yow mi nga xam ne da ngay jeex jël ndox bu tàng di ko ci sotti ba mu mën a bàyyi nga segg ko di ko jël yow mi nga xam ne da ngay jeex te xamoo lu lay jeexloo wala nga amee jafe-jafe newoon naa la sax ki amee tension moo xam hypo wala hyper ndaxte tension ñaaree moo ci am hypo ak hyper su koy naan dafay wàcc waaye tamit yamul foofu nee naa la jigéen ñi nga xam ne dañ leen a xarafal ñu baal ñu ci kàddu gi ndaxte dañuy jàngale dañ leen a xarafal bu ñu leen xarafalee da ngay gis ne dootuñu yëg bànneex waaye tamit da ngay gis ne seen awra dafay wow tout le temps te bu ñuy sëy tamit dañuy yëg metti bu ñu amee lumu di ko naan dafay deñ waaye tamit kii lu efficace la ci côté boobu noonu mooy ki nga xam ne du yëg bànneexu sëy wala ki nga xam ne dafa gis ne awraam dafay wow te liquide boobu di ci génn noo koy nettoyé ba tey ki nga xam ne dafa amee infection muy kanam gi nga xam ne dafay xeeñ jigéen ñi moytu leen produit yi ngeen di diw ci seen kanam daf leen di indil ay jafe-jafe man na leen indil infection ba nga xam ne te gis sa kanam da ngay gis nga koy wokkatu tout le temps yooyu baaxul wala sa kanam di indi ay xet kon poudre bi lan leen andiloon muy plante bi ñu gën ko xam ci kigelia am ñu koy wax dambal ci ñun suñ làkk ci wolof noonu la tudd dambal moomu yeneen ak yeneen yu muy faj andil nañ leen ko wax nañ leen ci xob yi góor ñi nga xam ne dañuy tuur ndox bu bëri nan dem wut reenu dambal ñu wut ci ñetti reen def ko ci bidon 1 litre ndox di ko naan suba ak ngoon bu ànd ak dogal yàlla bi dafay wàññeeku wala ñu gis ne bu ñuy tuur ndox dafay ànd ak metti wala seen awra bi siddit bi bu ñuy toog dafay metti ñiy sëy lu bëri xam na li ma ñiy sëy lu bëri da leen di daal bu ñu koy naan dafay dañ même ki nga xam ne dafa gis ne dafay gaaw a àgg dafa am éjaculation précoce wala mu amee faiblesse sexuelle wala impuissance na wut lii nga xam ne mooy doom bi dagg ko ay partie di ko baxal ba mu ngeer def ko ci bidon 1 litre ndox dina yokk sa azoospermie yi muy sa wallax njaan yi ba pare dina yokk sa mànniyu bi ba nga xam ne danga mën a am mànniyu bu normal ndaxte am na ñuy yëg seen bopp mais mënuñoo am doom seen wallax njaan yi ñoo matul wala seen mànniyu bu moo baaxul
kon yooyu noonu booy gaaw a àgg yooyu yëpp dee ko naan daf lay dimbale ci sa wàllum sëy yow mi nga xam ne yaay mu góor mi nga xam ne doo yàgg te nag néegu sëy lu ci bëri yi indi coow yi loolu la. kon yooyu la leen andiloon tey fii ci cabinet Aram Diaba la médecine par les plantes kon kay li ñuy def mooy ñi fàttali woon leen adresse bi ñu ngi Médina rue 11 angle 18 en face stade Iba Mar Diop waaye ñu ngi fiy nekk samedi dimanche lundi ba mardi lan leen yokkulaat mercredi jeudi vendredi war nañoo dellu si waat Touba yeesalaat cabinet bi waaye dafa am lu ñu xaw a kii rek ñu ngi dellu si nag waaye ñu ngi koy def fële ca suñu dëkk boobu di nebbe tëgg kon ginnaaw bëgg fecc bu la taxee jéggi deex boo yeggee ko waroo xaar ku la tàccu mbokk yi cabinet Aram Diaba Gandigal ñëw na ak ay xeetu médicament traditionnel yu doy waar ma ne la médecine par les plantes maanaam ay médicaments yoo xamante ni bi lépp c'est à base de bio ay plantes lañ ko defaree di faj nag lépp loo xamante ni bi xeetu feebar la fii ci kaw suuf ma ni ko la nag lan ngay faj mu ne ma ndoxum siti dama koy faj diabète rhumatisme articulaire ulcère estomac hémorroïde interne beeg externe fibrome da koy faj kyste da koy faj myopie da koy faj fièvre jaune waaye tamit nag feebar bi nga xamante ne moom moo sonal àdduna muy hépatique B ñoom ñoo ci mën ma ne la lépp luy xeetu feebar da koy faj ba mu des sida drépanocytose moom moo ci aay faiblesse sexuelle impuissance sexuelle waaye tamit nag rapport sans plaisir muy góor ak jigéen noonu lañ ci aayee sinusite asthme maladie dermatologue lépp luy xeetu der ñoom ñoo ci mën règle douloureuse crise épilepsie tension ñoom ñoo ci aaw problème de vision maux de tête maux de ventre chute des cheveux maanaam yow mi nga xam ne sa karaw dafay daal di ruus wala nga ñàkk karaw mbokk yi ak yeneen xeetu feebar yu doy waar ñoom ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy cabinet Aram Diaba Gandigal lépp dañ koy faj mbokk yi wér daal loo ko jëndee jar na ko ñu ne ma fan lañ nekk ma ne leen rue 11 angle 18 Médina fa lañ nekk en face stade Iba Mar Diop numéro téléphone bi di 77 630 46 78 wala nga woote si 76 478 36 98 cabinet Aram Diaba Gandigal daal bi mu ñëwee ba tey feebar yi wàññeeku na waaye tamit nag ku fi feebar te faju woo yaa ko teg sa bopp